alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani وغادني لي بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وآله وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن سكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك. السلام عليكم ورحمة الله. Mbacke Balla njabootug maam gi tedd soxna Aminata Lo ñooy nuyoo muy Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko dalee sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ni Fatma ba ci sëriñ Falilou ci njiitul sëriñ Ahmadul Mokhtar la ko dalee ci njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Baara la ko dalee sëriñ Modou Baara ba ci sëriñ Xaalim Awa Ba ci njiitul Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara di jëmmi Cheikh Sidil Mokhtar ànd ak rakam yu tedd yi xam naa sëriñ Moussa dana jot li kàddu yi rek Mbacke. sëriñ bi noo ngi lay nuyu ci ndigalal sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne mooy jawri ni yaari kër yi duñu yaari kër sax genn kër la mu yebal si njabootu boppam gii nga xam ne ay doomam lañ ko tàmbalee ci sëriñ Cheikh Bombali ba ci rëkkam yi toog sëriñ Moussa ak sëriñ Cheikh ak sëriñ Abdou Fatah ak seen rëkk yi ñu àndal ak seen doom yi ñu àndal di nuyuwaaleel sëriñ Moustapha moom sëñ Mbacke Soxna Lo muy taawab sëñ Abdourahmane ak mboolem njaboot gi nga xam ne ci kër gi dañ aju di siyaare di feddali seen yaakaar di la santit ci woo gi nga leen woo ci jëmale leen ci liggéey bi jëm ci penc mi tamit liggéey boo xam ne Xaadimu Rasuul moom la ko borom jagale woon ca Gabon ay madaay yi koy ñëw fa bëgg koo liggéeyal mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara ay junne ñëw fa mu gàntu ngir bëgg nu doon ca dara loolee mënu bëggaloon nag Cheikh Moussa sa waajur bu baax wa tàmbali ko ba mu agsi fi mu agsi nga sol saw dal ci sa jom ak sa ngor ak sa taalu bi yëkkateyaat kàddu ci ne nañ koy yeesalaat ba nun ko yéene buñ mënta àgg fan bëggit ñu xam ne fii lan agsi yéeni jooju nag la ñu ànd ñoom ñii ak seenu njaboot dikk fi indi fi juróomi téeméeri million ak benn bu teg juróom-ñaar fukki junni bu teg juróom benn fukki junni ak juróom-ñaar ak téeméer ak juróom benn fukk maanaam 501 millions 337 mille 800 sec baa ngi nii li ci des a ngi nii ci gaar yi ñu di la ko jébbal sëñ bi nag wax na ne 501 millions 337 mille 800 mu wax ne
gannaaw bu mu la dénkee boppam ba noppi mi ngi lay dénkaan njaboot gii ngir fi ñu war a féete ci moom féete nañ féete desaluñ ci dara gannaaw kon nag gannaaw yaay docteur bi dox seen diggante Sëñ Tuubaa mu wax la jàngoroom ci nga taxawal ko njaboot gii bala ñu man ran bu dee ñu mën ko ñu ñaan mi ngi ñaan ci dara si Ahmadou Bamba ak li ci sëñ Mourou Moussa doon nañ la fekkaat na gën déwén amiin amiin te dara bañ laa gàllankoor amiin déwén yu bari déwén ji jëm nañ la fekk ak yee ca kanam amiin sëriñ bi noo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa nga toog fi te liggéeyal Sëñ Tuubaa amiin amiin bañ a dem fenn amiin yàlla na ko yàlla nangu amiin amiin ndax sa yéene ci nit ñi ak sa pas-pas ak li nga ëmb te bëgg nit ñi jëriñoo ko sa yàgg fi rek tax nit ñi mën ci jëriñoo kon nag yàlla na fi yàgg sant nañ lool sun xol seet na jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf waaw sant nañ bu baax waaw ndax njaboot gi ko taxaw nañ ko desaluñ ci dara ci taxawuñ kër sëñ Baara gi li ñu ko jox mënuñ koo wees ñoom ñëpp a ngi nii indi seen jëf joo xam ne jenn jëf ju ko ëpp amut loolu nag xamoon nga ci dara sax waaye nga doolee xam lépp wàññiwu dara na nga doonoon jëwriñ seen wajjur ci mu taxawoo Sëñ Tuubaa ñoom ñi noonu lañu doonee jëwriñ ñoom ci taxawu ko ci lépp yu tax kër gi jëm kanam waaw moom lay sa dégg nañ kàddu yu bu baax jotaay bi yëg nañ ko xam na lu mu doon itam du loo xam ne mën naa ko melal ni mu mel ci man waaye yàlla nag xam yàlla ma ko def moo xam na ko sama digganteeg ñoom ñu baax ñi ma ko seqal yàlla ma ko def ci man xam na fi mu toll ci man lu sore ci man la lu rëy ci man la lu ma gën a yeesal sama cant la gën ma xiir ci ma gën a yeesal sama jaayante gën ma xiir itam ma gën a feddali sama laxasaay fas yéene ko ànd ak ñoom kem kàttan na mu gën a rafete ndax xam naa ne yéene ji ma ci am moom amul fu mu yem yitte ji ma ci am itam amul fu mu yem kon daal moom nañu seere ne rek taxawaay bi ak jëf ji mënuma ko melal sama lenn waaye mën na maa teewlu suñu digganteeg suñu borom mi nga xam ne moom amul kumpa ndax moo ko def moo ko def di sa sama cant bu baax a baax a baax ci ñoom ndax lii dara amul dara lu ko mën a kawe lu ma ñàkk li may ñàkk solo taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ma ko ànd ko man ci liggéeyu sëriñ bi loolu dara mënu koo féete kaw waaye xam naa ko nag bu baax a baax seeral sama cant moom mi nga xam ne mooy sunu boobu mooy def ak dindi kon nag sëriñ bi seeral sama cant itam ci sëriñ bi nga xam ne lépp moom pàggute ba moom di leen seeral nag loolu rek sama cant ak yéen boo xam ne amul fenn foo xam ne foo dara fa yem loolu ma nga jëmp njëkk ba keroog jotaay bu bis ba ci ba sama cant ak sama diggante ak yéen foofu rek laa ko am ci sama kem kattan rek ni mu gënee rek ni mooy sama yéene ci sama diggante ak yéen ni mu gën a matee ni mu gën a rafete sunu
dalal ngeen sama xel ni ki ngeen sereel sama xol dolli ngeen sama yaakaar itam ci leen di jëm lépp ci wàllu liggéey bii nga xam ne amuñu leneen amuñu ko ñaar genn jublu rek la muy sëriñ bi genn yitte rek lañ am muy sëriñ bi benn positif rek la ñu am suñu yéene muy sax dakk ci nekkal sëriñ bi ni mu ko bëggee ci noonu di leen ko seereel bu baax a baax a baax maa ngi sant ñëpp nag daa ci seereel suñu waxtaan ñu fi teew ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm sama xol sedd na guy ci li ñu seq di ko wuti mën nu ko ñàkk li ngeen ci la ci gën lépp defal ngeen ma ko te soññ moom moo ci jiitu kon jërë ngeen jëf ñu sëñ Amadou Mokhtar bu baax ko teewul itam ñu jot lu ma sama nu yóbbu ñoom sama sant ak ñoom sëñ Amadou Mokhtar ñu koy sant bu baax di ñaan nag taxawaay bii yàlla muy def ko dina ci barkib sëñ bi mu yokk gën koo dëgëral gën koo yaatal gën koo barkeel te it yàlla gën leen a sàmm bàyyi leen fi lu yàgg nag kenn ku ne nga xam ne mooy yéeneen bi sëriñ bi tëbb ko kattanam nga mën ko àggale jërëjëf Mbacke sant nañ bu baax a baax a baax bu baax a baax daal di mel na fi mu ne dañuy door a tàmbalee liggéey bi ndax taxawaay bu rafet bi taxawaay bu mat bi waaye mel ne dañuy door a tàmbali day mel ne dañuy door suuwaat liggéey bi rek waaw loolu lépp itam seen taxawaay rek seen taxawaay rek loolu rek lañ ci mën a wax ci kàddu yoo xam ne daañu ko wax ñu di ko dégg waaye li ci xol bi moom yàlla moom liñ ko seeral yàlla bi ko xam ne moo ko def rek. jërëjëf yaa ngi loolu tëjee Mbacke ñu tàllal loxo yi fu waay toll ñu tàllal loxo yi te lu nu bëgg nu fas ko Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér loolu tàmbali Serigne Touba yàlla na ko amatu te am yàgg yiir yoon wi ak l'islam amiin yaa rabbi amiin amiin Mbacke mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm